aux Sénégalais qui nous suivent d'ici et de la diaspora. bu ngeen gisee ñi daje fi tey dafa nekk benn conférence de presse boo xam ne dañ ne woon jamono ji yittew na ko parce que Sénégal fu mu toll ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal gu suux la ñu nekk Sénégal gu metti la ñu nekk Sénégal gu yaakaar yàqeeku la ñu nekk Sénégal gu amatul yaakaar ci ndaw ñi Sénégal gu amatul yaakaar ci ñi nga xam ñooy liggéeykat yi Sénégal gu amatul yaakaar ci investisseurs yi Sénégal gu amatul yaakaar ci bépp fànn boo xam ne dañ koy laal moo tax ñu ne peuple bi dafa am ay fenkat ak ay marchands d'illusion yoo xam ni dañoo trahir cet espoir. Il faut que ñu nommer le chat par son nom yàlla suñu borom moo njëkk a wax ni inna allaha la yuhibbul kaasibin man yàlla suñu borom maa jéppi fenkat yi maa leen bañ maa leen sib. Pourquoi ñun ñu war a toog di aduler ay nit yoo xam ne ci seen wax quintessence bi yépp mooy luy abrutir askan bi lu leen di nelawloo lu leen di réeral loo xam ni dafay égarer jeunesse bi moo tax ñu ne ñi fi nekk actuellement dañu commencé nekk l'opium du peuple dañu mel ni drogue boo xam ne tey dañuy empêcher pour ñu réfléchir monde bi dafa nekk ci course bu effrénée vers le développement vers la technologie vers l'innovation vers l'économie boo xam ne dafa war a nekk en expansion mais tey ñi ñu jiite ci lan la ñu nekk ci gatsa gatsa ñi ñu jiite xam ne ci lan lañu nekk ci ay promesses pompeuses yoo xam ne pour nax askan bi ay waxu 1000 milliards ay gatsa gatsa ay clients VIP ay corrupteurs de la jeunesse ñun ci foofu la ñu toll. beneen bi moom mooy aussi ki nga xam ni mooy ilimaanu jëwriñ muy Ousmane Sonko booy xool talent bi mu am ci populisme ak ci manipulation ak talent bi mu am ci endormir ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom parce que comprendre nañu l'écrasante majorité bi nga xam ne moo koy suivre ñëpp dañuy dox ci émotion moo tax bi wax ak ñoom ci émotion lay waxee ak ñoom. La preuve sortie bi mu mujjee def jël na pratiquement 1h30 yoo xam ni dafay victimiser wu wan na Sénégalais yi ni leen bés ni que tey sama candidature déclaré naa ko parce que wax na leen ni leen kenn mënu maa teree nekk candidat xaayaan ku dégg séeréer wax na leen ni leen Diomaye ne sera pas candidat à sa propre succession déclaré na candidature am avant son heure kon lépp lu mu defati rek dañuy jàpp ni fa nekk ci campagne électorale avant son heure loolu moo tax sortie bu mu def rek écran de fumée la sortie bu mu def rek diversion la sortie bu mu def naxey mbaay la population bi mënuñu ci jafandiku li ci mujj mooy tey pour wal leen ni premier ministre ay mbiri boppam rek moo ko ñor Sénégal ñoru ko gis ngeen bu mu génnee est-ce que dafa jaale ñi nga xam ni ñoo ñàkk seen doom fële ca Rosso est-ce que gis ngeen ko mu jaale ñi nga xam ne ñoo nekk ñàkk seen doom fële ca Cambérène déedéet li ko taxoon a génn muy wax ba dëndam jug lan la woon mooy décision de justice bi nga xam ne moo génnoon ci sos yi mu sosaloon Mame Mbaye Niang justice dafa génn ni ko waxoo dëgg ñëwaat ni ko waxoo dëgg ñëw confirmer ko Rabat Dara ñëw mu confirmer waat ko ñu ko waxoo dëgg mu génn pour manipuler askan bi génne benn document boo xam ni furtivement la ko wane tegaat ko chaque jour bu ñu waxee nga ni am naa preuve ci kaw table bi chaque jour nga ni gis naa benn rapport ci internet chaque jour nga ni gis naa benn fonds boo xam ne découvrir naa ko am na 1000 milliards chaque jour nga ni diw nangam ak nangam te li ngay wax amuloo ci benn preuve loolu moo war a denc suñu république njiitu réew wala gouvernement kenn du ko yore ci manipulation ak diversion. beneen moom mooy aussi dañ koy ñaan mu assumer sa responsabilité parce que vociférer na contre les juges taxaw na wax leen lu nekk accuser leen publiquement magistrats yu Sénégal yi nga xam ni ci l'école yi baax yi la ñu jàngee nga xam ne am na ci ñoo xam ni am nañ probité morale et intellectuelle irréprochable nga xam ni c'est une ressource humaine d'exception et de qualité mu wax leen ni leen vous êtes des corrompus am na ci yéen ñoo xam ni da leen jox terrain mais bu xamee ñi jox terrain bu xamee ñi nga xam da leen corrompre lu tee mu teg leen ci yoon mu jubbanti leen comme ñoom ñoo wootee jubal jubbanti. beneen bi moom mooy gis nga justice institution la boo xam ne défier ko moom mooy tourner le dos à l'état de droit mooy yow mi nga xam yaay incarné exécutif da nga wan ginnaaw état de droit yaa ngi doxal lenn lu dul état de droit. beneen moom mooy aussi publiquement li mu accusé sunu magistrat yi de corruption mooy dépasser na limite bi
dafa jéggi li nga xam ni fa lañ ko waroon a yemloo ñuy féliciter d'ailleurs magistrats yi ci seen posture parce que tamit mbéju kanam borom moo koy fajal boppam ci li ñu refuser répondre ci toog ak Ousmane Sonko parce que mënuma ànd ak sama dignité ànd ak sama honneur nekk ak sama famille di liggéey pour askan bi nga di ma accuser de corrompu ba pare man may wàññeeku di toog ak yow mi nga xam yaa ma accusé woon sans preuve pour tout simplement plaire à ses partisans pour tout simplement se dédouaner par rapport à une décision de justice. beneen bi moom mooy aussi li nga xam ni tey dañ koy laaj mooy comme ñi ngi saboter suñu démocratie te premier ministre moo ko jiite mi ngi saboter institution yi mi ngi saaga institution yi mi ngi jeter le discrédit sur les institutions li ñu bëgg moom mooy mu démissionner mu tekki ndomba tànkam mu nekk acte de décence politique na démissionner pour son honneur na démissionner pour soulager askan bi parce que ci biir Sénégal kat am na fi 18 millions de Sénégalais te 18 millions de Sénégalais yooyu am na si ay borom xam-xam yoo xam ne mën nañ jël réew mi jëlee ko ci guddi gi mu nekk moo tax ñu ngi koy ñaan solennellement le président Diomaye di ko wax ni lu muy gën a téye premier ministre bi à la tête du gouvernement peuple bi di gën a souffrir parce que c'est un fardeau premier ministre li ko soxal moom mooy luxe premier ministre li ko soxal mooy ay voyage luxe premier ministre li ko soxal mooy boppam élection am premier ministre li ko soxal mooy ay jet privé souffrance su sénégalais yi soxalu ko posture xeexkat ak posture pànk bi mu yore di ko wane devant les écrans constamment tous les jours loolu jàpp nañu ni ay dérives autoritaires la te loolu du wane lu dul incapacité am pour résultat yi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar ci bopp gouvernement bi pour mu indi ko pour le bien des Sénégalais beneen bi aussi loolu dafay jur instabilité ci institution yi mais également dafay jur li nga xam mooy stagnation moo tax ñu ne toujours encore une fois pour honorer peuple bi nga xam ni moo leen joxoon mandat pour jàmmi askan bi nga xam moo leen joxoon mandat Ousmane Sonko démissionnel nguur xajul ci bopp golo olof dafay léebu ni saabu loo ci raxas bopp golo du tax mu set kon nag Ousmane Sonko démissionnel nga libérer peuple bi moo tax ñu ne peuple bi mënuñu toog toujours di ko gouverner ci anam bi parce que gouvernement bi ak priorité yi dafa jaar ni gouvernement bi di doxal beneen doxalin boo xam ne dafa jaar weneen yoon moment bi nga xam ni moom mi ngi dem ci sommet Davos mu def ci manipulation bu bari bu fees dell di wax askan bi ñi leen ñun ci visite officielle la ñu jëm te kenn mësul gis RTS wan la benn vidéo boo xam ne dafay wane président Sine mu jox loxo Ousmane Sonko ci vidéo kan moo ko gis ci journaliste yi pourtant ñëpp dañuy jéem a divertir askan bi di leen manipuler di leen wan ni visite officielle la alors que sommet la woon boo xam ni man mii su ma yoree samay projet bopp dama fay teew la preuve ña fa teew ñëpp ay investisseurs la gis loo fa benn chancellerie benn réew bu développé boo xam ne président am teew na fa encore moins premier ministre moo tax ñu ne ba mu demee ci foofu peuple daf ko doon xaar ci ay réponses ci seeni problème maanaam mu indi saafara ci seeni jafe-jafe mais lan la ñu am peuple bi dañu leen a gàcceel population bu Sénégal mer nañ ba futu parce que xam nañ ni nii nekkatuñu solution bi parce que ñii ci seeni mbiri bopp la ñu nekk encore une fois fàtte jafe-jafe askan bi dañuy laaj distribution tardive semence yi dañ ko yéex a joxe te ku ne xam nañ ñu ngi ci nawet baykat bi li nga xam ni daf ko war a def à date échue gouvernement war ko ci taxawu bu fekkee am na retard dafay impacter ci seen production te amul benn transparence te li ci gën a doyatiwaat mooy lan à chaque fois ñu distribuer ay semences ñi ko jox les ayants droit dañuy génn wal leen ni bu ñu waxee saaku 50 kilos la ñu jox la ci nekk suuf moo ëpp la ci nekk semence loolu du jubali na ñu leen di woo ci jubanti beneen bi mooy bilan agricole 2024 ba léegi kenn defu ko ñu ñëwaat ci denrée de première nécessité yi maanaam yi nga xam ñu ngi koy utiliser muy jumtukaay yu war a dundee yooyu yëpp dafa yokk bu jéggi dayoo ba mu des mburu mi nga xam ni xëy na moom la ñuy jund waaw loolu laajul ay saafara laajul ay réponse secteur BTP bâtiment travaux publics mais dañ ko rey ci Sénégal
lan moo ko waral ay nit yoo xam ne ay populistes lañ ay nit yoo xam ne dañ ñëw pour def stage à la tête de ce pays loolu moo waral tey camion suuf bi doon jar 90 000 actuellement mi ngi ci 200 000 muy ralentir considérablement chaîne de valeur bi nga xam moo waroon jëm ci wàllu BTP góorgóorlu sénégalais bi nga xam ne da doon am bourse sociale politique sociale amatul Sénégal dañ ko dagg tapit